aussi jaw di xam nga jamono ay nit dafay jafe ngeen bokk mbir ne ca yàlla dogal ñu xam leen ca tey ngeen sekk lu rafet loolu lu jafe la te moom laa sekk ak moom yàlla xam na ko ak yonent bi ma ko gisee man nag Sénégal toll naa ci foo xam ne jaw du lu ma rek gis gëm loolu côté boobu mooy sama problème waaye mën naa ni bu dee dëgg bu dul dëgg lu ci mën a nekk rafetlu ma ñaari mooy ki ko génne rafetlu ma ko bu dul dëgg it ki ko créé pour def lii rafetlu ma ko xam nga lu tax ndax ñaari yëpp bu ci nekk jubluwaay yàq la rek même bu dee dëgg la ki ko génne baaxul rafetlu ma ko bu dul dëgg it ki ko créé pour def ko rafetlu ma ko waaye li ci mën a xam moom Cheikh Bara gaynde la moom te suñu xoolee dafa mel ni audio privé la ki mu ko doon waxal nawle sëriñam la ñu ngi naan est-ce que du kooku moo ko trahir génnee ko et cetera yooyu daal man nag jàpp ma loolu jaw xam nga dama gis benn côté ci àdduna mooy jaw gis nga des fois nit ki bëgg dara di ko def wala yéene dara di ko def am lu ndaw lu ko ci fekk loo xam ne tey bu ko foogoon wala bu démb doon tey loolu du ko dal ma jàpp ni kon Cheikh Bara day même bu dee audio privé audio lu mu ci war a doon man dama jàpp ni toujours rek ak ci lu ci li ma wax barki démb fii ma ni toll nañ jamono boo xam ne bind lettre yóbbantee gën a wóor léegi yi xewul ni comme dañuy créer léegi naa sax léegi dañuy jël ay baatam li ci mën a nekk di monter mais man gisewu xam nga tey ak xëy na moom tey li ma ci mën a wax moom luñ ci mën a génne leeral moo ëpp loolu waaye lu mu wóor péng moom gaynde la xam naa ne di yow mais est-ce que foogoo li mu sóobu si politique bi en tant que nekk sëriñ ñaankat sóobu si politique bi di xeex nguur wala àndoo ak nguur est-ce que nekkul tey loolu moo ko jural lii nii waaw mooy li ma waxee xam nga tolluwaay la jaw ak bëgg-bëgg xam nga tey ngay gis tey ku yàlla nattoo lii mu dem ma ci biir table si fii parce que fa mu table si ci loolu la bëgg ak aussi loolu la gëm man dama njort ni loolu mooy gëm-gëmam ci moom rek ma njort ni ndeysaan boo gisee mu jógee fii ñëw fii loolu mooy xam nga politique moom ku ne xam na ni politique moom njort naa ni man damaa defe ni jamono ji ñu tollu jaw ku dem ba ciy dugg dajaleen sa jaboot gi yëpp ngi leen lu ngeen dégg rek muñ leen te xam ne maa jógee fii dugg fii ndax xam nga lu tax léegi defeetuñ ko ci politique bu anam bu rafet léegi dañ ko defee ci weerante defee ci waxin bu ñaaw ndax jàpp nga ni képp koo dóorul lu salte ba nit ni àccam rek lor ko gañe nga ko foofu la politique tool lañu jox fan yi ñu jékki-jékki gis nga def benn sortie bu rëy si Sunugal 24 nga poñe réew bi téye ko lu tax xaas heure bu génnee rek coow bari poñe réew téye ko non loolu lañu gis parce que heure boo génnee rek coow li bari xam nga jow ñaar dafa am gis nga wax ñaari mbir yi la da nga koy wax fa nga ko war a waxee wala nga wax ko te jotagul wala nga wax ko te mu jot rek ñaari moo ci nekk te jamono toll na foo xam ni gis nga nit ki des fois ëllëg yàlla laaj ko dara ci benn responsabilité boo xam ne moom xeeboon na ko mooy bu bokkee ci réew am ci xel moo xam